presque ñun ñëpp dañuy nekk suñu téléphone yi bàyyi xaaju guddi soit ñoo ngi WhatsApp wala TikTok wala réseaux sociaux bu mu mënti doon saa bu ñu jógee si benn rek dem dugg si beneen noonu lañ koy jàppoo ba 2 heures 3 heures ñuy soog a tëdd majorité bi yëpp nag bu naaj bi tàngee lañuy soog a jóg non seulement doo nekk en forme ndax qualité de sommeil bi nga war a am doo ko am teg si bu ñu yeewoo li ñuy njëkk a def mooy jëlaat suñu téléphone yi nekkaat si. de ce fait balaa ngay jug di sangu fekk na yow journée bi xaañ na mën naa wax ne yow sa journée boobu ñàkk nga ko ndax doo si def dara lu baax parce que tu as mal démarré ta journée. sa waay bu dee pauvre nga dund bi waru la quoi mënoo nekk jeune ba pare di nelaw ba yenn heure yi tout en sachant que boo yeewoo dañuy jox ndékki. tey dama lay jox 4 habitudes toxiques yoo xamante ne nii soo ko bàyyiwee di nga gis changement bu bëri si sa dund. numéro 1 la procrastination. boo xamul procrastination mooy ngay jël benn tâche boo war a def léegi nga di ko pousse ba après wala beneen jour. boo seetloo li ci ëpp tâche boobu doo ko mujj def kon boo waree def dara jugal nga def ko bul xaar bul ma sa yóbbu suba loo xamante ne nii mënoon nga ko def tey ndax bët dina ñëw ni nga mënoon def tey dootoo ko mën. numéro 2 les réseaux sociaux. mën naa wax ne ñun jeunes yi suñu problème bi gën a mag mooy réseaux sociaux yi te temps bi ngay jël kay yàq ci TikTok wala réseau bu mu mënti doon xoolal loo ci mën a def lu la amal njariñ. réseaux sociaux yi bari na ay avantage lool mais xoolal noo koy gérer ba nga xam ne nii sa dund dee équilibré. fixeel sa temps bi ngay def ci réseaux sociaux yi par jour te nga privilégier activités yi ngay def boo yorul sa téléphone. L'objectif est de profiter des avantages des réseaux sociaux tout en maintenant une vie équilibrée. Numéro 3 manque d'exercice. ñàkk def sport baaxul ci nit surtout boo nekkee jeune. booy def sport régulièrement dina tax nga am santé physique mentale ak émotionnelle. non seulement dina la yokk énergie te dina améliorer sa qualité de sommeil. Numéro 4 mauvaise qualité de sommeil. mauvaise qualité de sommeil ñaari moo koy andi. yéex a tëdd ak yéex a yeewu boo seetloo ñi koy def yëpp bu ñu yeewoo dañuy mel ni ku gën a sonn kon pour nga améliorer sa qualité de sommeil il faut que ngay teel a tëdd. salaam gars yi ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di la ñaan rek ngeen vidéo bi teg si nga abonné suñu chaîne bi parce que luy avancé loo doomu aadama rek lañ fi waxtaanee di leen jox di daje si beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.